sëñ bi nee it am na nasaraan bi nekkoon jiitul xare bi jamono yooyu moo fal woon Louga waaye daa nekkoon gorob buurub Ndar bi nee na looloo taxoon buurub Ndar bi la ñuy diglu ci man lu mu wax daal ci man rek loolu la ñuy def waaye moom daa nekkoon koo xam ne du wax ci man lu baax du ma defal lu baax te it ku ma bëgg a waxal lu baax mbaa mu defal ma lu baax sax mu daal dox diggante ma loolu du ànd ak moom. kooku nag buurub Ndar boobu moo dogu woon ci ne man faaw damay génn ànd ak tubaab yi mooy tumuraankel gi nee na sax nasaraan yi boobu ñu ngi koy jëñanteeg moom ne ko teeng koo bàyyi rek teeng koo bàyyi waaye mu bañ ne faaw rek daal moom danaa génn ànd ak ñoom dem ci seen réew ya dog googu mu dog woon nag nee na daa dëppoog nag dogalul yàlla mooy yàlla namu ci man ba tey ma génn sëriñ bi ne loolu tax mu xaw a yàgg tuuti Ndar ndax boobu ñu ngay xool samay mbir di xool nan lañ ma war a def ndeysaan mu xaw a nuróo nag ñoom xool samay mbir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ba muy bëgg a gàddaay bàyyi koo Màkka di Madina yéefari Màkka yi dañoo toogoon ca fan daan dajaloo di xalaat ci ay mbirum nuñ koy def moom la yàlla naan wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin nga xam ne ñii naan nañu ko fi bàyyi rek ñii ne nañ ko rey ñii nañ ko génne nga xam ne daa am ñu wax ne nañ ko bàyyi fii Ndar rek mu sax fi am ñu ko toon ne bu ñu ko bàyyee fii Ndar day nit ñi dañ bàyyi ko fu ne di ñëw ci moom di jaayante moom di ko siyaare si te kon dañuy mujj mën nañoo nangu sax seen dëkkuwaay yi am ñoo nañ ko rey am ñu leen tontu ne leen rey gi moom jëru ko ndax day gën a yefit na rek daanaka te it di jàpp ne daanaka laa sabila am na ñuy junj ne kon nañ ko génne rek mu ànd ak tubaab bi dem mettital ko foofa comme niñ ko defee baynama yushiru ila taghribi fattafaqa yum ala dalika loolu nag ci lañ mujj décidé mooy fi seen xalaat dajaloo muy génne ko mu ànd ak nasaraan bi dem nga gis kon mbiram yi foofu ni mu niroog mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi yéefari Màkka yi toogee di xalaat ci mbiram nga xam ne nañ ko doon defee noonu la ko nasaraan yi doon defee boobu ca Ndar rek wa adxala ilaahu moom la sëriñ bi wax naan wa adxala ilaahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi daaka zaman ixraajahu ila albilaadi naiya wa naala fiha fawqa samin saariya ñaari bay si da ko junj ci di wax ne daal seen xalaat foofu la mujjee dëppoo rek mooy ñu génn ba ma ànd ak nasaraan yi dem ci seen réew ya loolu lépp ñu julli ci mettital rek sëriñ bi nag sadaqallahu alazim suñu borom day waxam ji dëggu na lool bi mu ne wallahu xayrul maakirin mooy suñu borom moo dàq fexe te ku mu àndal rek kookaay mën suñ mu ne ndax li ko waral mooy ñett yooyu ñu bëggoon a def yëpp di ci xalaat mooy saxal gi baa rey gi baa génn gi yàlla dama ko wecc rek ñett yu gën yu baax te nee na jamono yi nga xam ne génn naa ànd ak ñoom ci laa jotee li sëriñ si daan jot ci iman islam ihsan ci laa ko amee waaye nag istilaaxan rek am naa ko nii comme ni ko ñëpp yaa mi boobu mu am des nag loo xam ne moo ma taxoon a jàq teema nelaw te nee na ñàkk gi ma ko ñàkkoon a am moo gën a metti ci man sama bëñ yëpp dañ sama baaraam yëpp dagg muy kamaalul iman alladi huwa al maarifatu billahi xaqa maarifati mooy ngëm gu mat sëkk goo xam da ngay xam yàlla xam gu wér a wér ba fa mu yem wa kamaalul islam alladi huwa al yaqin ak lislaam ju mat sëkk joo xam ne mooy yaqin wa kamaalul ihsaan alladi huwa al wusul ilallahi taala ak matuk ihsaan gi nga xam ne ci lay nit ki àgg ci yàlla ak gu wér a wér ne ñett yooyu moom desoon na aw ma ko woon te nee na ñàkk ma ko ñàkkoon am mu gën a metti sama bëñ yëpp dem sama baaraam yëpp dem waaye ñu ne ginnaaw ba ma jaxasoo tubaab bi kat ci laa amee ñett yooyu àgg ci fépp benn bu ne ma àgg ci fa ma ci war a àgg te nee na kat jaxasoo ku bokkut ak man bu jaxasoo nag moom ak rikki ngëm day rikki sa ngëm ma ñaan yàlla nañ ci yàlla musal waaye ne jaxasoo gi ma jaxasoo ñoom jamono yooyu ci la ma yàlla sax defale ñett yooyu ba benn bu ne ma àgg ci fa ma ci war a àgg muy kamaalu iman wa kamaalu islam wa kamaalu ihsan